radiyallahu anhu gërëm bu baax sëñ Xaadim Gay ci xasida bi mu yëkkatee muy xasida boo xam ni man xasida bu ma yëg ci sama xol la ndax boobu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi ngi wax ci gaaw yàlla yi kenn ku ci nekk gërëm na la waaw nu mu ko tàmbalee mu ni Abul Hasan gërëm na ma radina sibtuhu Jeylaani Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani gërëm na ma man Cheikhul Xadim Cheikh na Ahmad Tijaani Cherif radiyallahu taala anhu gërëm na ma man Cheikhul Xadim nga xool kon Sëriñ Bamba dimension bi mu toll ci yàlla ak xam nga ñooñu ku nu gërëm yow loo doon kenn xamul lu mu doon kon ñu ngi ñaan ñooñu mu gërëm yal na yàlla taas ñu seen i barke ñu yokk seen i leer sëriñ bi léegi rek fu ne bi muy tukkeem ba jaar na fa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam madaxtuhu la daa limbarwëri madaxtuhu la daa balwaa xam nga yooyu dafa yéeme ak ca biir gaal ga allamani rahmaanu fi safina bi anna ni xadimu zil madina loolu Sëriñ Bamba wax yàlla ci boppam moo ma xamal ni maay liggéeyal kële nekk ca madinatul munawwara rasul nag la kenn xamul lu mu doon Ahmadu Cheikh al Xadim boo ko jëlee moom dong wax naa la ko nga xam ne moom not na continent ginnaaw ku mu topp kooku lu mu doon kon sëriñ bi nga xam ne lu ne wax na ko yonent bi xasidaam yi boo koy déglu wala ñu la koy jàngal da ngay gën a bëgg Seydina Muhammad da ngay xool Cheikhul Xadim cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul lu mu doon mag ñi loolu lañ doon xiirtoo mag ñi bëgg yonent bi lañ doon xiirtoo kon sëriñ Gana am nañu mbégte di rafetlu sa xam-xam rafetlu sa jotaay wax ni sa soppe yëpp tey dama la wax sànq ne la du ñi nga xam ni waa kër Cheikhul Khadim rek féete kër Cheikhul Khadim ñoo toog di la seetaan waaye dama la wax tey jii l'islam bi yëpp ñoo tey jàkkaarloo ak yow bëgg a jëriñu seen cofeel ci Seydina Muhammad gën a dolliku bëgg a jëriñu seen cofeel ci Cheikhul Khadim bëgg a dolliku koo xam ni booy lim say mbokk boole ko ci kooku faaw nga bëgg ko Sëriñ Bamba nag ku ko bëggul bëggoo rasulullahi Seydil Haaji Maalik ku ko bëggul bëggoo rasulullahi Cheikh al Islam ku ko bëggul bëggoo rasulullahi bu kunta limaamu Seexu Cene ba sunu mag ñu baax ñi ku leen bëggul bëggoo Seydina Muhammad maam Khalifa kon ñoom waxtaane leen mooy sunu cofeel ci yonent bi gën a dolliku am nañu mbégte sa jotaay bi tey nag ñu war a jàkkaarloo nag tey jii moom yor naa sama question yoo xam ni yow da ngay sama wëllëre am naa sama question yoo xam ni tey jii la ñu nar a defante man ak yow di la ñaaral yàlla dëgëral sa làmmiñ yàlla sàmm la gërëm sunu sëriñ Mamour Mbacke mu baax mi xam naa moom laay jox moom itam mu ubbi jotaay bi Alaaji Pape Cheikh Diallo moom itam Oustaz Assane moom itam tey yor na ay question yu doy waar moom itam waaj na bés bi ñaanal Serigne Mountakha yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi te wér nuyu njabootu Cheikhul Khadim yëpp mais Alaaji Pape ma nuyu rek sama benn wóllëre Serigne Habib Ka mooy yor restaurant Daaru Salaam ca Ndar bu ma déparé jëm Waalo ca hôtel am balaay jaar ca restaurant balaay añee fa laay reeree nit ku baax loolu nag sëñ Alaaji Pape nit ku baax kon waa pâtisserie restaurant Daaru Salaam ca Ndar sëñ Habib Ka nu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax kon Alaaji Gana damay jox sëñ Mamor moom itam mu daal di nuyoo xam naa première question yi maa koy def moom itam joxaat ko mu dellu def deuxième question bi sa Assane moom itam ak Alaaji Pape Cheikh Diallo ak Alaaji Mamadou Mbaye Garmeek ñi nekk ci plateau bi bismillah ahousu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi ajmahin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida ñi ngi dellu di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dellu di sant a Seyxul Xadim di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñi ngi nuyoo bu baax tey siyaar di ci jiital Cheikh Mamadou Muntaxa mi nga xam ne mooy suñu sëriñ di jëwriñu sëriñ Touba di ñaan suñu borom mu dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral ba mboolem li mu yéene lépp ci liggéeyal ko Seexul Xadim suñu borom kattanal ko mu liggéey ba def ci na ko njortam di nuyu bu baax it mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoom la teg liggéey bi ci seeni loxo ñu di ko doxal ba sëriñ bi di ko amee ni mu ko bëggee ñu ngi leen di ñaanal mucc di leen ñaanal jàmm itam di ñaan li sëriñ bi bëgg ci ñoom lépp dana ko am mu am ko di nuyu bu baax it kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi di ci Alaaji Pape Cheikh yow mi nga xam ne yaa jiite jataay bi maa ngi lay nuyu di jël nuyoo
invité yëpp di ko teg ci sa loxo waaye di beral nuyoo sëriñ Gana mi nga xam ne moom dafa baax rek tax mu naan sëriñ bi waaye ay taalibe lañ moom it wax dëgg yàlla li ñu mën a seede ci moom mooy taalibe bi sëriñ Touba la te loolu doy na sëkk garaat yaakaar naa sëriñ Ahmadou Diaw Paxa sultaanu Arifin ne war na man day daaw ma wér da wenn wér da wudul bëgg sëriñ Touba te ba ma demee ba ca suñu borom laaj ko mooy la fa gën kon bëgg sëriñ Touba doy ne sa kab cër alaaji Papaan moom itam maa ngi koy nuyu muy sama mag ci kër gi di sama mag ci diine ji di sama mag itam ci li ñuy yëngu wax dëgg yàlla itam mu ñu ci gën a teg ci yoon yi gën ñu topp ci ginnaaw ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant waaye sama xaritu bopp nga xam ne dañoo yàgg ba ñu doonee ay dong di jàng ca daara ja la ñu yàlla boole woon ak moom ñu bëgg ko di ko topp di ko bàyyi xel moom it kóllëre gi booba la ko yëgoon muy sëriñ Xaadim Gueye booba ba tey muy rafet bi ma tàmbalee ci métier mi ma yëngu ba tey émission bu ma mas a def moom mooy indicatif bi tàmbalee ko Touba RFM Mbàkke ba fii loolu moom mën na ci seede ñu ngi koy waxtaane sànq ci bi ñuy ñëw kon sëñ Xaadim mi ngi lay nuyu waaye sëñ Cheikh Diom Mbaye mi nga xam ne moom it suñu xarit la wax dëgg yàlla moom it muy liggéey bu am solo ci yoonu sëriñ bi ndax jàngkatu xasida yi moom sëriñ Touba leen di teel boppam di nuyu suñu directeur général Alaaji Birane ak Buuba ak Njaga directeur u télé bi di nuyu kilifa gu mag gi Alaaji Youssou Ndour li nga wax Alaaji Pape sëriñ Touba moom damay jàppe jataay bi tey géej dinaa dégg sëñ Gana di ko wax ci ay waxtaanam la naar ba waxoon ne sëriñ Touba huwal bahru lasi man xaasa fi hawa wallahi ma samin hadaya muy sëriñ Touba moom géej la goo xam ne géeju njub la goo xam ne amuluk tefes nee na saa soo ci duggee rek loo bëgg ci njub da nga ko am léegi nag kon ci géej nag wolof day faral di wax ne naan guy dolliw mar loo ci am mu doy naan guy dolliw mar loo ci am mu doy sëriñ Bamba géej la ndox mi neex seddu guy ngay naan te looy gën di naan di gën di mar looy gën di naan di gën di mar kon loo ci am na nga ko doyloo la muy tegtal mooy Serigne Touba xajul ci guddi Serigne Touba xajul ci émission Serigne Touba xajul ci jataay xajul sax ci dund gi ginnaaw xajul ci benn jotaay looy njëkk a laaj Gana waaye nga baal ma nag ma nuyu koo xam ne fu ñu nekk ak lu ñu am ginnaaw yàlla ak Serigne Touba moom la muy sëñ Abdou Karim moom Cheikh Mamadou Fadil sëñ Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq day sama baay di sama sëriñ di sama xaritu bopp fu ñu nekk fekk nañu fa lu ñu nekk jàppale nañu ci fu mu toll itam mag ñuy nemmeeku di ñu ñaanal di ñu jàppale kon sëriñ bi maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di la ñaanal suñu borom defal la gudd fan ak wér defal la sutura ak jàmm ci barke Seexul Xadim Alaaji Bab kon nag ma delloo la kàddu gi ni nga ko waxee léegi ñu fas yéene jàkkaarloog sëriñ Gana jàkkaarloog Sénégal jàkkaarloog àddina jërëjëf am nañu mbégte ñaanal président Youssou Ndour moom itam yàlla ko yàlla yokk dëgëral DG Birane Ndour moom itam Njaga ak Xaaji Buuba ñoom ñëpp Alaaji Pap mën nañoo tàmbali ayca loolu la Sénégal di xaar Gana tey jii ñu ngi ci waxtu tedd wi